allahu akbar allahu akbar. alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokki jullit yi ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci ab yonentam di leen dénk di dénk sunu bopp ragal yàlla ci def ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. mbokki jullit yi ci jéego yi nuy seqi ci làmbatuwaat dunduk maas googi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaraloon boppam, lan lañ doon dund gannaawam. waxoon naa ne su fekkoon ne dañuy gëstu lañ doon dund ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loola lu doy sëkk la, loo xam ne mënees na ciy wax ba déwén te du jeex du xaaj. lépp doon ay bind ak ay paas yoo xam ne yu leer la ci seenu dund. waaye nit mën naa wax ne loola yonent bi da koo fekkee moo tax kenn ñemewul woon a def dara. kon nag loolu moo tax nu aajowoo dëgg-dëgg xam nag page bi nga xam ne moom lañ doon dund gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim bàyyi woon ci ñoom nan lañ ko jàppe woon. tey nag ñu bëgg a fëgg beneen bunt, bëgg a wëlbati beneen page ci seenu dund, ci seen comportement, ci seen nekkiin gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bunt boo xam ne bu am solo la, muy buntub sàkku xam-xam, buntub sàkku xam-xam ak xër ci xam-xam lool. xiraay boo xam ne àgg na ci mënees naa wax ne mëneesu koo melal, àgg na ci mëneesu koo lim. loolu moo tax duñ doyloo benn nettali rek tey nettali ko ci, ndax nettali ya dafa bari ci boobu bunt ba àgg ci jéggi dayo ba ku ci doon bind mën ngaa bind loo xam ne ay tom lay doon te du jeex. ndax soo tuddee benn mën nañoo jàpp ne loolu kat kooku moo meloon noonu, waaye nag ña meloon noona ñépp la woon. xër ga ca xam-xam ak bëgg ga ngir bëgg koo mën a dund, loola saxaaba yépp la woon. téere yi nga xam ne ñooy bind ci histoire l'islam ak doxalinu saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono yi nga xamee ne mi ngi bëgg a génn àdduna, aj gam mujj a aj te mooy ajam gi mu aj sax ci dundam gépp gannaaw bu mu nekkee ab yonent, muy xajjatul wadaa. aj googa la ko teewe ci ay jullit mat na 100,000 junni, maanaam 100,000 ci ay saxaaba ñoo ko teewe woon, 100,000 junni saxaaba. kon loolu firiwul woon ne saxaaba yépp ci kaw suuf aji woon nañ, ndax am na ñu ajiwul woon, waaye dalay won ne kon mbooloo ma bari woon na. jamono yooyu jullit yi bari nañ. biñ demee nag ba jëmmi jamono, dëkk yu bari nag ñi ubbi leen lislaam tàbbi fa, ñu doon ay jullit. lislaam àgg fa ñuy wax Saam, muy fa ñuy tudde ay Syrie ak Palestine ak Jordanie gi demee noona. ñi ubbi Iraq mu doon dëkkub lislaam, ñi ubbi Misra muy Égypte mu nekk dëkkub lislaam, ak yeneen i dëkk nag yu baree bari ca penku ak ca sowu. ci biir loolu nag la saxaaba yi tasaaroo nag ci àdduna. loolu yi ñu doon bari lépp bokkuñu woon ne dañuy toog Màkka ak Madina ndax ñooy dëkk yi gën a tedd, waaye dañoo yëg ne ñoom am na responsabilité bu leen war gannaaw yonent bi, mooy liñ jële woon ci moom ñu dem jot li ji ko. kenn ku nekk xam na ne la dàqoon ci ñoom mooy toog fa nga yaroo woon, juddoo fa, say nit nekk fa ak say xameek sa njaboot, muy Màkka wala Madina. mënoon nga faa toog di fa dund sa dund bu neex ba faatu ñu suul la ca suuf sa gën a tedd ca suuf ya, waaye yëgoon nañ la responsabilité bi ci seen gannaaw di leen séentu moo gën a rëy, mooy diine ji ñu wàcce ci ñoom
tam doon loo xam ne dafa war a àgg fépp te ñoom ñoo ko mën a àggale loolu moo tax ñu tasaaroo nag ci kaw suuf seen tasaaroo googee ñu tasaaroo ci kaw suuf nag ñee nga Saam ñee nga Misra ñee nga ca sow ñee nekk ca penku moo tax xam-xam nekk fu ne xam-xam nekk fu ne ndax fub saxaaba yi nekk fu ne rek xam-xam bu baree nga fa waaye nag loolu firiwul ne fu ab saxaaba yi nekk xam-xam bépp nga fa kon kenn ku ne daa yóbbaale lam yoroon ginnaaw nag nit ña dañ doon aajowoo lépp loolu moo tax léeg-léeg nit jóge béréb tukki beneen béréb ndax mën a dolli ku xam-xam ñoom ci seen jëmmi boppit nag tooguñu woon rek ne nun kat nooy ndabi xam-xam yi nit ñi dañ ñuy fekk si waaye ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo bokkoon ci tukki sàkku xam-xam yooyu ñu doon tukki léeg-léeg kenn ci ñoom toog ba mu yàgg mu tukki dem sàkku ji xam-xam ngir mbir nettali yi ñu nettali tey nag dafa jëm si ci loolu Jaabir ibn Abdullah radiallahu taala anhu mu bokk ci saxaaba yu mag yi bokk ci ansaar yi bokk ci waa Madina dafa nettali mu ne dama dégg benn xadis boo xam ne dañ ne ma am na ku ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am ku ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma ne kooku fu mu ne ñi wax ma ko ñu ne ma Saam la nekk nee na ma jënd gëléem maanaam xadis benn lay laaj ma jënd gëléem daal di takk daal di war dox lu mat weer ba àgg Saam laajte ñu ne ma kooku day Abdullah ibnu Unays la xadis boobu Abdullah ibnu Unays moo ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dem ci këram bi ma agsee fekk ab secrétaire am wala bëkk néegam ka nga xam ne ku jëm si ci moom fa moom ngay jaar ma ne ko boo demee neel Abdullahi Jaabir a koy nuyu mi ngi fi bunt bi mu ñëw wax ko lool mu ne ko Jaabir man xanaa du Jaabir ibn Abdullah mu ne ko uxu kay ne bi mu ko waxee loolu mu ne bërët yére yam soloon sax da koo gàddu daw dajeeg moom ci bunt bi nee na ñëw lëng ma lëng ko gëj na ñoo gise nee na ma ne ko ab xadis dafa am xadis boo xam ne day dama dégg ne déggee nga ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu aju ci mbirum fayantoo gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ak maandoom tax na ku tooñoon ku nekk sa tooñaange jooju dañ la koy fay ëllëg xadis ba ci loola la jëm te bëgguma faatu wala ngay faatu yow te xadis boobu déggewuma ko ci yow ndax yaa ko déggee ci yonent bi direct nee na mu ne ma kay dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nu nit ñi bu ëllëgee dañ leen di dekkal suñ dekkee ñu rafle la ñuy doon duñ sol dara suñ dekkee ay aat la ñuy doon ndax na leen seen day jure woon la ñuy mel suñ dekkee duñ yor dara seen loxoy kese la ñuy yor duñ am dara kenn ku ne na nga dikki woon fii ci àdduna ba ngay juddu loola ngay indaale borom bi tabaraka wa taala nee na mu daal leen di woo nee na ci kàddu goo xam ne ñépp a koy dégg mu ne ana al malik ana dayyaan mu ne man mii nag maay buur su boobaa buur yépp suul nañ leen bu yàgg ba seen bisub dekki ñëw nag mu ne man maay kii fay itam jaaduwul kenn ci waa sawara borom bi tabaraka wa taala wax bu boobaa jaaduwul kenn ci ñi bokk ci waa sawara muy dem di duggi sawara te fekk am na àq joo xam ne ku war a dugg àjjana da ko koo yoreel lu dul àq jooju danaa ko jël delloo ko borom amul it kenn koo xam ne daa bokk ci waa àjjana war a dugg àjjana te am àq joo xam ne ku bokk ci waa sawara da ko koo yoreel lu dul danaa ko ko delloo
Abdullah ibnu Unays nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu nu ne ko waaw fay googu fayantoo googu nu muy demee yow kat da nga ne woon suñuy dekki duñ indaale dara duñ amati dara kon nuñ koy faye dara qaala bilxasanaati wassayiaat mu ne ko bu boobaa ñaawteef ya ak tuyaaba ya mooy mone ba ñuy jëfandikoo ka nga yoree loon loo xam ne da nga ko war a fay te fayoo ko dañuy jël ci say tuyaaba di ko jox bu say tuyaaba jeexee dañuy jël ci ay bàkkaaram di la jox kon kooku mooy la ñuy weccante bu boobaa Ata ibnu abi Rabax nee na Abu Ayub al Ansaari génn na benn bis ne ci Uqbat ibn Amir la jëm te fekk Uqba nga ca Égypte Abu Ayub a jóge Madina lu tax daf koy laaj benn xadis boo xam ne nee na dama koo déggee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te Uqba it da koo déggee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma bëgg a confirmer bëgg a dëgëralaat li ma déggoon ba xam noonu ma ko déggee noonu la am déet Madina ba Égypte ne bi mu agsee Égypte kër amir ba la laajte muy Maslamat ibn Maxlad al Ansaari booba moo jiite Misra mooy gouverneur ba bi mu ko laajtee ñu tegtal ko kër gouverneur bi mu ñëwee ñu ne ko Abu Ayyub baa ngi ci bunt bi moom Maslama mu gaaw génn ndax xam ne ki ñëw kan la bi mu agsee lëng ko Abu Ayyub lu tax nga ñëw fii Abu Ayyub al Ansaari bu leen ko fàtte mooy ki nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaay ñëw Madina moo ko dalal ci këram mu dëkk fa ba keroog muy am kër dëkkal yonente bi ci kaw dëkk ci suuf kooku mooy Abu Ayyub al Ansaari ci mag ñi la bokk kooku bu yónnee woon ndaw ne nañ ma wool Uqbat ibn Amir ndaw la du raw Uqba waaye Abu Ayyub xam na ne kii sàkku xam-xam mooy jóg bi mu agsee bi ko amir laajee lu la tax a jóg mu ne ko dafa am xaddis bu ma déggee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te Uqba mii nekk fi yow ci Misra maa ngi moom noo bokkoon dégg xaddis boobu yi te nag ña ko déggoon maa ngi moom rek ñoo fi des ci ñuy dund ma bëgg koo déggewaat ci moom kon boole maag ku ma won këram mu daal koy boole ku ko won këram bi mu àggee ñi yëgal Uqba ne ko Abu Ayyub al Ansaari de moo ne ci bunt bi moom it mu gaaw génn nee na mu lëng ma lëng ko mu ne ma yow Abu Ayyub loola tax a jóg ma ne ko dafa am xadis boo xam ne maa ak yow noo ko déggee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu aju ci suturaal ab jullit mu aju ci suturaal ab jullit mu ne ma kay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku suturaal ab jullit fii fi àdduna ci loo xam ne gàcce la ci moom loo xam ne suñ ko yëgee gàcce la ci moom nga xam ko suturaal ko nee na yàlla dana ko suturaal yowmal qiyaama Abu Ayyub ne ko wax nga dëgg noonu la xadis bi tëdde kon xoolal loolu man satara musliman fi dunya ala xisyatin satarahu llahu yowmal qiyaama loolu nga xam ne wenn bind la soo ko doon bind buñ la ko waxee benn yoon wala ñaari yoon nga mokkal ko moo tax mu tukki jóge Madina di yendoo ko fanaan ba àgg Misra ngir dégg loolu nee na mu ne ko sadaqt wax nga dëgg ne daal dina waññet waraat gëléemam awaat yoonu Madina jékki wu fa di lijjanti dara wala lu muy wax nee na Maslamatu ibnu Maxlad mi nga xam ne mooy amir ba sax addiya bi mu préparé woon ngir ñi andil ko Abu Ayyub foofu mu yandu muy nganale ga
ña ko doon yut ña ngi ko dab fekk mu ne ca banlieue ba génn na bu yàgg ba ne ca yoon foofa lañ ko fekk jox ko mu yóbbaale ko xam naa wala mu yoraale ko ca yoon wa. kon noonu la mbirum Abu Ayyuba demee ci ak demu Misraan. Abdullah ibnu Qays Kasiir ibnu Qays nee na benn bis damaa toog fi Abu Darda ci jàkkay Dimashq kon ba tey noo nga Saam. nee na benn waay agsi nuyoo ne ko yow Abu Darda de man ci dëkku yonent ba sallallahu alayhi wa sallam laa jóge ngir benn xadis boo xam ne dama dégg ñu ne yow yaa koy nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne Abu Darda ne ko dikkoo ngir commerce mu ne ko déedéet. dikkoo ngir dara lu dul xadis boobu rek mu ne ko déedéet xadis boobu rek ma yëkkati de. mu ne ko dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku sóobu aw yoon muy yoonu sàkku xam-xam borom bi tabaraka wa taala dana ko yombalal ci yoonu sàkku xam-xam woowi yoon wu jëm àjjana. dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne malaayika yi dañuy wàcce seeni laaf ngir feeñal seen mbégte ak seen ngërëm ci taalibul ilm ki sàkku ji xam-xam su leen rombee respect bi nga xam ne moom lañ ko ëmbal day tax dañuy wàcce seeni laaf ba mu jàll ñu door a yëkkatiwaat seeni laaf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii sàkku xam-xam lépp lu nekk ci asamaan ak suuf daf koy sàkkul njéggal ba ci jën yi ca biir géej ga sax dañ koy sàkkul njéggal moom muy génn di sàkku ji xam-xam. mu ne ndax boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonent yi maanaam boroom xam-xam yi diine yi koy jëfe ñoo wuutu yonent yi ci xam-xam ba ak jëfe ga ak jottali ga. mu teg ca ne yonent ya kat bàyyi wuñ fi ndono muy miraas wala héritage boo xam ne xaalis la maanaam dinaar ak dirham nee na loolu du seen ndono liñ fi bàyyi woon kay mooy xam-xam kooku mooy cër boo xam ne ku ko donne ci ñoom donne nga ci ñoom doon na loo xam ne lu am solo la. kon mbokki jullit yi ñetti tomb yooyu buñ ko xoolee ci li xew ci Jaabir ibnu Abdullah ak li xew ci Abu Ayyub al Ansaari ak li xew fii fi Abu Darda ay nit ñoo xam ne dañuy jóge dëkk bu sori dem beneen dëkk bu sori ngir sàkku ji xam-xam boo xam ne doo wax ne dañ fay toog lu yàgg-yàgg di sàkku xam-xam waaye benn xadis la yoon léeg-léeg xadis boobu yow xam nga ko ba noppi waaye ngir bëgg koo dëgëral la tax. ma ne nettali yooyu suñ ko xoolee dana jaadu ñu am tuuti ay xalaat yoo xam ne danañ ko xalaat. ba ca jëkk xoolal ki ab xadis jaral jënd gëléem Jaabir ibnu Abdullah jënd gëléem ci alalam ngir xadis boobu tukki weer bàyyi këram ak njabootam ak liggéeyam dem ba Shaam ngir xadis boobu. yow jullit bi jàng loolu ba gis ko laajal sa bopp ñaata nga dépensé gun ci ñàkk xam ci sàkku xam-xam ñaata nga dépensé gun ci sàkku xam-xam te yàlla xam na ne nit ñi ngi dépensé ci lu bari nag. li ngay jënde warga ren ba déwén rek su fekkoon ne mën nga koo dajale li ngay jënde attaaya xam da nga ci attaaya suukar ci jënd ci këriñ wala gaz nga di ko calcul ba ren ba déwén da ngay gis somme boo xam ne bootul da nga tiit ne ndeke man lii lépp def naa ko ci attaaya leneen taxul ñuy wax. kon laajal sa bopp xam-xam ngir sàkku ko ak yokk sa xam-xam ñaata nga ci defagul. activité yi ngay def ak coono bi di xëy di teel a yawwu di kër kër yi di liggéey ba jant bi soo léeg-léeg jant bi soo ba noppi nga continuer nag di liggéey laajal sa bopp effortu yaram boobu ñaata nga ci defalagoon xam-xam ku ne mën naa laaj foofu boppam. gàcce la nag gàcce la ci jullit ñu nekk ci jamono joo xam ne
xam-xam jàppandi na jàppandi goo xam ne jéggi na dayo xoolal yooyee jamono nga xam ne xadis bi bala nga koo dégg da ngay tukki di war gëléem ngir benn xadis di dox weer jënd gëléem ngir benn xadis yow nga toog ci jamono joo xam ne mën ngaa toog fii ci sa kër ci kanam ab écran ab boroomu xam-xam di jàngale ca masjidul xaram ca màkk nga toog mel ni ña ko fekke ma ne ndax yow mi am jàppandal gu mel noonu boroom xam-xam yi tasaaroo fi nga dëkk koñ boo dëkk bu nekk kuy jàngalee nga fa wala ku la tane nga toog ci sa kër nekk ci sa yittey àdduna ba dajeeg sa boroom ma ne ndax da nga am lay jàpp naa ne lay doon mbokki jullit yi xoolal jaabir ibnu abdullah li mu wax xadiis bi li ma tax a ñëw dama ragal nga faatu wala ma faatu te fekk déggewuma ko ci yow ma ndax noo ngi xalaat ñaata xadiis ak ñaata aaya alquran ak ñaata bunti xam-xam yoo xam ne nar na noo faatu te yóbbaale wuñ ko noonu la ñuy sàkkoo xam-xam jëkkante ak dee jàpp ne lii su ma ko xamul dee mën naa dikk te fekk xawma ko te su ma ko xamee amaana su ma ko jariñoo jëfe ko sama dugg àjjana ci la nekk jullit bi noonu lay sàkkoo xam-xam xoola abu ayub al ansaari mag mu toll noonu nga xam ne ba yonente bay gàddaay di ñëw fa la ko fekkoon mu doon kilifa bokk ci kilifa Madina ba dalal ko këram di jóg di dem di seeti Uqbat ibnu Amir mi nga xam ne ci ñim mag fuuf la bokk ëpp ko daraja fuuf itam nag ci lislaam muy tukki diggante dëkk ak dëkk ngir déggee ci moom xadis boo xam ne duñu wax ne da koo xamul waaye déggoon na ko waaye da koo bëgg a déggee ci keneen xir googu yi ci xam-xam ak bëgg googu ak mu jaral la googu boo xoolee ñooña ak li xeet wi dund tey lu bari looy gis ci ay gàllankoor da nga xam ne jóge fa ñooña nekkoon moo ko waral soppiku ba la rëyoon fi ñoom tuuti fi yow wala bu tuutiwul fi yow it joxoo ko itte ja nga xam ne moom la yeyoo mbokki jullit yi su fekkee ne loolu seetloo nañ ko noonu xool li société bi di dund tey société islamique muy jullit yi da nga gis ne tayeel gu mag ci sàkku xam-xam nit ñaa ngi koy dund lu bari tey ñañ naan ñu tane lañ mooy ñoo xam ne buñ gëstoo ba gis wala ñuy déglu ci rajo wala dara ba dégg masala loola lënt ci ñoom ñu daal di jël seen téléphone daal di composé laaj foofa la sàkku xam-xam googa toll te léeg-léeg yàlla xam ne ni ñuy laaj masala boo xam ne masala boobu la ko war a tontu bu doon ca jamono yu jëkk ya dafa jar nit ki jóg war dem ngir jàngi ko moo xam weer lay toog wala ñaari weer ngir jàng ko ba mën a dégg loola door a delsi maanaam masala la boo xam ne dees koo war a jàng dees koo war a tëral toog di ko jàng ay fan ba xam ko lees war a def kooku nga bëgg koo composé ci téléphone joxe benn baat ñu tontu la benn baat nga daal ne xam naa loolu loola du noonu waxukaay téléphone yi ak moyens yi ñuy jëfandikoo ay moyens la ngir sàkku xam-xam waaye nag ak i masalaam waaye ak ay masalaam dafa am masala yoo xam ne mën nga caa laaj ñi tontu la mu daal di doonub xam-xam nisaabu asaka ñaata la li nga xam ne ku ko am génne asaka war na la kooku mën nañ ne la nangam la mu doonub xam-xam waaye nag bunt boo xam ne buntub xam-xam la des koo war a jàng nu ñuy sangoo farata nu ñuy sujoote saxu ku jóom ci julli noo koy defare loolu kenn du ko laaj cib téléphone kon mbokki jullit yi itte jaadu nañu joxaat ko xam-xam mbokki jullit yi bu fekkee ne xool nañ tukki yu rëy yooyu yi nga xam ne saxaaba yi doon nañ ko tukki ngir di sàkku ji xam-xam li ma ci joxe ay misaal rekk la waaye nag bari na lool ba boroomi xam-xam sax bind nañ ci ay téere alxatibu albaghdadi taalif na téere boo xam ne ar-rihlatu fi talab alxadis la ko tudde wala fi talab alilm tukki ngir sàkku xam-xam lépp lu ci aju ci ay nettali yoo xam ne dafa jëm ci yoo xam ne nit ñu baax ña doon nañ ko tukki di sàkku xam-xam ak lañ fa doon daj ci ay coono mu dajale ko ci téere boobu kon ñetti misaal rek lañ joxe
waaye su fekkee xam nga coono boobu nga xam ne moom la saxaaba yi doon def gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga lu tax lislaam àgg fi mu àgg coonoy ñooña la seen itte la ju kawe seenu xër ci xam-xam la xam ko ak jëfe ko ak tasaare ko kon suñ gisee tey ay doomu aadama yu tàyyeel yu tekkiwul sax nag dara toog ca seen place di ŋàññi saxaaba yooyee nga xam ne ñoo doon def jéego yooyee ñooñu ma ne leneen a leen tax a jóg muy xeex lislaam wala xeex diine ji wante ñooñu ku leen xam seen coono ak seen taxawaay ci diine ji yi nga xam ne mooy diine ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon tasaare seen effort ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam waroo mën a taxaw ci ñoom benn taxawaay lu dul yéemu ci ñoom respecté leen ñaanal leen borom bi tabaraka wa taala nangul leen seen effort ak góorgóorlu nag roy ci ñoom jéema nurul leen ci seen jikko seen ngëm seen pas-pas seen jaamu yàlla seen effort bi nga xam ne doon nañ ko def ci lislaam nga def ci sa kem kàttan soo leen respecté teg leen fi nga leen war a teg nag lam lay jural mooy bépp boroom xam-xam boo gisati ci lislaam muy góorgóorlu di sàkku xam-xam ak di ko tasaare moom it nga teg ko fa nga ko war a teg ndax xam ne diine ji diine yëngu la ak jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam ak jëfe ak woote jëme ji yàlla na borom bi tabaraka wa taala jàppandalal loolu allahuma faqihna fi ddin warzuqna tamasuka bilxabli almatin sunnati sayidi almursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain